affaire lépp jàmm j'espère que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla maa ngi cool gars yi yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a egsi ci chaîne bi invité naa la nga abonné ci chaîne bi c'est simple nii rek la ndax day doxal mbir mi. Gigi maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax ndax Gigi place bi mu toogee ci sama côté yombul ndax képp kuy indi dawtal wala dara Gigi ngi jët Gigi Anta Gajaga ñoom ñëpp toog ci sama wet darma mi da ko ni nga waane yaa xoolu boy yéen ngeen abonné wu su ngeen ko defagul te activer seen cloche de notification ngir di jot suñuy xibaar saa su ne